ku si nekk turam ak santam dal leen ak jàmm. ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko na seen xel dal yéen patriotes yi jërul tëb di dal jërul ngeen ni jaaxle dina bokk si élection yi te kenn mënu si dara ci li Macky Sall pexem yépp nag lenn la rek mooy génne xelu sénégalais yi si Ousmane Sonko waaye nag loolu démb gis nañ ko ne amul ndax première verdict bi nga xam ne ab fausse information la génn na sénégalais yépp dañoo tëb di yuuxu ndekete yoo sax information boobu nekkul information bu wér waaye kii di Ousmane Sonko na seen xel dal dafay bokk si élection yi nga xam ne moo di ñëw. Cheikh Bara Ndiaye kii di Ousmane Sonko élection 2024 yi gisuma lu ko siy tere bokk Macky Sall du ay faraloom du ay ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg kii di Ousmane Sonko bañ a bokk si élection yi waaye nag avocat Ousmane Sonko yi ba tey mën nañu amaan ndam sax ndax Cour suprême démb atte bi nga xam ne atte na ko nekkul atte bu wér atte bi teguwul si yoon ndax kat juróom si ay avocat si ay juge ñoo waroon seq atte bi waaye dañu gis que ne ñeent dong lañ ndax benn femme bu bokkoon si atte bi dafa retiré wu kon boobu atte nekkul atte bu valable li may digalu avocat Ousmane Sonko yi nag moo ñu daal di dugalaat ab appel te boobaa dinañ demaat Cour suprême atte bi te kon Cour suprême dina jox dëgg juge Sabassy Faye te lu leer laay wax lu wér kon damay woo appel avocat Ousmane Sonko yi ñu daaw daa def ab appel nag fële sa Cour suprême xamal ka ne atte bi ñu atte Ousmane Sonko démb nekkul atte bu wér patriote yi dalal leen seen xel Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi di ñëw incha allah. Cheikh Bara Ndiaye